yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. Wilane TV la voix des sages. léeg-léegi nag ñu jiñ ko ndey ji léeg-léegi ñu jiñ ko ndey ji nag dafa aawlu jigéen moom dafa aawlu waaye doom bitig bu ñu chargé la bu pertee kenn du tudd baay bi ndey ji la ñuy tudd loolu moo leen topp sax ba xale bu ñu ko mbéjee ci biti du ne wuy baay wuy sama ndey lay wax loolu ko topp nanga ko seetlu aawlu la waaye du caagi nag doom ju bon rek sa yaaya bon doom ju jàdd rek sa yaaya jàdd waaye nag léeg-léegi nag ñu am ci responsabilité tuuma mën na leen cee topp ndax bu ñëpp xamee ni taxawoo ni nga war a taxawee sëyoo ni nga war a sëyee loola dal nit ñi tuuma dalay topp waaye boo nekkee ca la nga war a nekk bu sa doom jàddee dañ naan yàllaa ko dogal waaye yaayam kenn gënu ko. mooy dafa am lu olof di wax mooy liggéeyu ndey te liggéeyu ndey nag lu ñu war a mën a gën a leeral la Sénégal lan mooy liggéeyu ndey est-ce que mooy ki nga xam ne màgg na rek buntam yu ubbi ko lu mu ut mu yomb ko mu am xaalis xëy na loolu mën na bokk ci liggéey ndey mais est-ce que foofu rek la yem est-ce que kon ki am xam-xam ba noppi di jàngal nit ñi seen diine yàlla di ko gërëm malaaka yi di ko ñaanal yàlla kooku moom lan la liggéey lan la am moom ak ki nga xam ne amul alal waaye da diineem rafet na ngorom rafet na moom ñuy laaj moom ban liggéey la am moom kon daal bëgg nañ ngeen laalal ñu ci liggéeyu ndey ndax dafa mel nit ñi dañ ko bëgg a yemale tout court rek ci alal waaw est-ce que foofu la yem nag bëggul nañ daal mu leer ci suñu bopp lan mooy liggéeyu ndey dëgg-dëgg. sëñ Alioune Wilane liggéeyu ndey ni ko war a fii firee prix mi dafa mel ni lu des ndax bu dee ku tekki rek ñu ne ndeyam a ko liggéey ku tekkee di it ñu ne ndeyam a ko liggéey c'est-à-dire ki tekki ñu ne ndeyam a jàmbaare woon ci sëy moo tax fokk mu am lii ki tekkiwul ñu ne fokk mu torox ndax ndeyam a ko liggéey waaw prix mi dafa des jigéen ji sëy bu rafet am ñaari doom mu di ay cheikh ñaari doom yooyu di ay cheikh di ay jumeaux kenn ki di faj gàcce baax lool yiw lool ka ca des di safaan bi te benn jigéen bi jur leen xanaa kon jigéen ji dafa xar ñaar doon ñaari jigéen kenn ki di sëy bu rafet kenn ki di sëy bon li ñu leen di tuumaal day delluwaat ci li ma wax ne aawlu gi daf cee am doom boutique bu ñu chargé ba mu fees la saa su pertee rek ñu tudd ko jigéen ki bàyyi ko góor ki te ñoo ko seq waaw waaye dañu mag ñee ko daan ñaaxe jigéen ndax jigéen boo ko doon waar sax di tudd sawara mën na ko bañ a yëngal ngay tudd malaaka yor bolde mën nañ ko bañ a yëngal mais jigéen boo ko nee sa doom torox wala sa doom dof dootu ànd ak sagoom mag ñi nag dañ daan xuppee jigéen yu baree bari di tudd doom ndax comme buñ tuddee doom rek surtout jigéen yàlla moom la nattoo muy am rival wujje nga am doom ci kër gi sa wujj am doom ci kër gi ñu tudd doom lu ñu la wax luñ koy jaayee lu ñuy jaayee doom ju baax di nga ko jëndee ñu daal lay joxañ boutique bu ñuy jaayee doom ju baax ne toppal sa jëkkër dabal bànnee xam soo ko defee di nga am doom ju baax loolaa law ba bu doom bonee ñu faf ni la yaa deful liñ la waxoon boo sëyoon sëy bu rafet topp sa borom kër di nga am doom ju baax loola it moo dem ba bu sa doom baaxee ñun la curki ca waxan nañ la ko lii ñu la santoon nga def ko moo la may lii waaye système de sensibilisation la rek boo xam ne jéggiwoon nañ ko wala fi dañ daan jàngale noonu dañuy jàngale noonu xam nga da ngay dégg ci waxi kajoor yi ñu ni xaal ñamu àjjana la ci ñami àjjana yi la bokk xaal xam nga bari na lu ma koy dégg mais dañu wëlbati ko waat wax ni yemb kii defar lem ci cuisinier àjjana yi la bokkoon waaye toggam dafa naqari ñu génne ko lem dàqul xaal contradiction amul mais bu ci nekk dafa am lu tax ñu wax ko ki ne xaal ñamu àjjana la wolof bi ko wax dafa bay mbayam nanguwul xaal rek a dox te bu koy doomam bëggul dina am fitna ndax day wuti leneen lu ñu lekk mu naxee leen xaal ñamu àjjana la ñu nekk ca xaal ja ba keroog yàlla di ko dimbali mu am leneen lu mu leen jox ñu boole ko xaal ji
wax jooju foofu la jóge ki ñu wax tamit ni yamb ci cuisinier àjjana yi la bokkoon waaye toggam dafa naqari ñu génne ko ñu sàggan ci jaamu yàlla la ñuy soññ pour wan leen ni àjjana dafa neex la fa nekk ci ay lekk yu neex jar na jaamu ba tas misaal ma nag dem ba àgg ñu ne ko bu ngeen xamoon neexatu àjjana yemb sax du lem gis nga ni mu neex ñu ne waaw yemb sax ca toggkat àjjana yi la bokkoon waaye toggam neexul moo tax ñu génne ko. te ku ne xam ne neexay fa leen. waaw bu ci nekk waxin la am ñee day ñaax njaboot gi ci ñu lekk ñii day ñaax ñu sàggan ci jaamu yàlla pour ñu jaamu yàlla waaye baatu liggéeyu ndey ni ko wolof di firee léeg-léegi mu metti waaw li ko wolof di firee léeg-léeg mu metti ndax da ngay gis jaboot ju daj lu ne ci wàllu suturaal boroom këram ci wàllu muñ ci wàllu artu njabootam aar leen te yàlla mayu ko doom ju réglé ju normal moo ne léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ni nu ko neex lay séy li àllaa jaba dooke daan wax naan séy naa ni ma neex jur naa ki ma neex am naa li ma neex kenn mënu ko am yàlla nattoo leen sëyuñu sëy bu rafet muñuñu suturaaluñ seen jëkkër waaye terewul yàlla may leen ndax yàlla moom fa'aalun limaa yuriid lu ko neex lay def xam nga Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum nee na samba booy bi daan caaxaan rek nekk ci lu naqari yàlla ni tëll barzax malaaka yi escorté ko di ko mbiibal mu jëm àjjana ñu ne waaw lii lu mu doon lu tax li yàlla ni moo ma neex nee na jullikat bi nga xam ne comme julli kaata daan séddale kaamil bi ci jàkka ji daan nodd ñu gis ñu jiital koo ki rëkk jëm ak moom sawara ñu ne waaw yàlla lii nag mu ni moo ma neex loolu mooy coobareem ca la waxe woon si daaji Maalik nee na ba ma xamee ni yàlla jaamu yàlla lu tax mu yóbbu la àjjana mooy ko lu tax mu lakk la nee na ba ma ko xamee sonnatuma ci li ma mën laay def lu ma mënul ba bàyyi loolu nga gis ni jigéen ñi tuumaal nañ leen foofu ci wàllu sëy tuuma ju metti joo xam ne léeg-léeg nga dégg ko mu xaw a bopp mu xaw a choquant waaye li nga xam ni mooy am ci biir kër yi dem ba mujj sëy bi daal di yëngutu dama mës a dégg ci sëriñ Habib Sy bu sëriñ Cheikh Tidiane Sy muy nettali nii benn góor a ko wax ni ko sëy yëpp am ndoxum dugg na ci waaye day bu fekkee góor gi du wor jigéen ji am sutura ñu mën a am yaakaar ci sëy yi bu dee góor gi du wor jigéen ji am sutura ñu mën a am yaakaar ci sëy yi. góor naka lay woree. wax naa ko ci benn sorti nee naa leen ñaari woy dencante bu kenn ku nekk joxee cër sa morom ak ji la yàlla togg nga gàddu ko man ngeen caa dem ci confiance ak wóolonte ba kenn ku nekk wóoloo jox sa morom sa kotu téléphone. xam nga am na couple yoo xam ne nii kenn ñemewul sa morom sa téléphone sonné wuyul ma. am na ba léegi couple yoo xam ni bu téléphone jabar ji sonné du ni jëkkër ji wuyul ma damaa jàpp damaa ne ci waañ wi jëlal ma ba xam ko kan la doo ko wax. am na góor ñoo xam ne bu seen téléphone sonné bu seen soxna gestu rek ñu daal di jël seen bu sànni ko ca écran ba pour bañ a xam profilu ki woote kan la mu bañ mu xam ko. léegi ñaari woy dencante yi nag su fekkee kenn ku ci nekk remplir nga li sa borom wax ni moom nga war a ànd ak sa morom dafay jur jàmm ndax yàlla day participer. góor gi xam nga ni ci wàllu sëy moom la ñu togg dundal dëkkal wodd dëkkoo. jigéen ji charge yu bare yu mu gàddu sax moom moo ko jël en charge waaye yàlla tegu ko ndax liggéey yu bari jigéen di ko liggéey ci kër góor a ko war a def mbaa mu wut ko defal mu di ko fay. waaye léegi jigéen jël akam jël li mu moom may ko góor moo tax débat bu ñu ma invité woon ci benn télévision di ma laaj ni ma dañu wax ni jigéen dafa war a jaamu jëkkëram ma ni mën naa nekk ci kaw jabar ji préféré doon jaam
yiw rek la cee amee ak ngërëmu yàlla waaye nag góor gi sañu la wut yet nag ni jabar ji doonal sama jaam doonal sama jaam sañu ko waaye nag bu jigéen ji ne doon naa jaam ci waxin mooy di ko tarbiyewu di ko liggéeyal di ko sonnal ngir bëgg barke ngir bëgg ngërëm ndax yonent bi dafa tudd ngërëmu jëkkër ida matatil mar'a wa zawjuha radin anha daxalatil janna jigéen bu génnee àdduna boroom këram gërëm ko mu dugg aljanna kon tudd na baatu gërëm te gërëm da ngay def luñ koy gërëmee luñ lay gërëmee am na ñoo xam ne boo defee luñ lay gërëmee ñu gërëm la boo defee safaan ñu xas la waaw. lan moo waral léegi sëy di jëm ci coow rek toujours ak di jëm ci yàqu ba non seulement mag ñi daan nañ régler problème sëy ci biir kër. sëy yëngu ñu woo Baye Diw woo Baye Samba mu ñëw toog ci kër gi ñu régler situation ba ñaari way dencante yi delluwaat. léeg-léeg mu të waa koñ bi ñu woo góor sàngam ca dëkk sàngam. wala imaam sàngam ca dëkk sàngam. mu ñëw ñu waxtaan deferoo sëy bi delluwaat normal. ba continuer sax am si duñ ci xalaatuloo. mais léegi li ñu gis mooy cere ji saf na laalu rek. sëy bi ñu ne mu ngi tribunal. yéeg ak wàcc paas dem ak ñëw di ci am ba mbokk yàqu ci. est-ce que loolu lan moo sabab loolu ak lan lañu war a def pour yooyu jeex ci l'islam ak ci suñu société. dellu ci li yàlla jàngale ndax ku góor ki dañ koo wax ni ko sa jabar boo dee ba gis ci moom jikko mu wan la jikko crise la ci biir sëy sa soxna jekki loo wax mu xëpp ci suuf dina àgg ci boo ko tegee loxo sax mu sànni ko mais loolu crise la ci biir sëy mais sunu borom nee na bàyyil ba guddi nga ni ko pëkk mu yeewu nga waxtaan ak moom waxtaanal mooy jiitu. est-ce que léegi nekkul góor ñi dañoo rëy parce que loolu. rëy nag mbubb sunu borom la nee na mayuma kenn mu sol ko wax naa ci benn sortie ma ni ñaar ñi yàlla boole yiwul ñuy tongonte nañu waxtaan bu ñu waxtaanee solution am te loolu la lislaam gën a d'accord ndax ñaar ñu bokk war a waxtaane seen foyer seenub sëy kenn kay wutub échelle di ca yéeg ñu di ko àjji mën naa ñàkk ci sëy day am mbëggeel am yërmande am confiance su boobaa dina la ubbil buntu waxtaan yàlla li mu wax foofu mooy nañu waxtaan a war a jiitu nee na bu waxee wax mu të moom waa ji na gedd lal te boole koog nag sagesse bu mu ko booleeg fuñ bu mu ko booleeg dikkale bu mu ko booleeg mer waaye daal nay kafakare ak a joxe dépense ba tëdd jot mu ne ko may ma tëdd ca peron ba ndax man daal tey jii dama xaw a tànk su geddee lal ndaw si bu guddee bu xaaju guddee mu làmb daju lu dul ay ngeganaay bu bëggee jëkkëram dina soppeeku nee na bu loolu fajul mu gedd ñam nay joxe dépense ci créer amaana sax mu yokkal ko ca su ko defee bu toggee ba pare ba yàq mu ne ko man daal biir bi dara mënu cee dugg jigéen nga dóor ko sax moo ko gënal nga mu togg nga bàyyi ko fa su dee jigéen ju bëgg jëkkëram dina soppi doxalin yooyu yëpp nag yàlla nee na bu ko defee te fajul dara nga door a yëkkati loxo jëm ci moom du ma wax baatu dóor ndax dóor dafa dëgër nga yëkkati loxo jëm ci moom teg ko sa loxo te yàlla nee na teg bi nag na ànd ak sagesse boo xam ne bu mu fut bu mu nàcc bu mu tër gëndal bu fenn damm Habib Sarr yéen la ko yàlla yërëm nee na nag ni yàlla waxe nag daanaka foofu dóor amu fi nag waaw ndax yooju dóor moom ak ni mu lay dànkaafoo Habib Sarr daal nee na dóor yi daal kon ni ma ko gisee mooy su demee ba àgg ak moom foofu bàyyil ba mu romb la nga daal di xëcc musóor gi daal di koy raw musóor gi daal di ko koy dóor ci mbagg daal di koy song ngeen ànd jooy. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. Wilane TV, la voix des sages.